dee na sax ma nekk ci biir prison bi mu nekk sama wetu néeg dee ci biir néegu kaso ñu jàpp ko génnee ko ay paa yu am ay 70 ans ñu branché leen ay raakool ñuy sawee ci ay raakool ñu tëj leen ci néeg boo xamante ne ay 100 et quelques personnes ñoo fa nekk ay robinet salte bu tilim gars yi di tëdd ci torox tànge bu métti mu tàng ventilo yi di génnee ay ngelaw yu tàng ñu ngi ñaan état bi di ñaan état bi encore une fois di ñaan le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xamante ne ñoom tey nattu boobu noonu daloon waa kaso bi tey daloon na leen démb ba ñoom ñu nekkoon fa tey ba yàlla def na foofu noonu lañ jógee ñoom génn nekk tey liñ nekk ma leen di ñaan man ñu gestuwaat maison d'arrêt et de correction yu nekk Sénégal li fa am moo raw esclavage li fa am c'est une honte pour cette nation li am ci maison d'arrêt et de correction yi sénégalais yi di ko dund torox tàngem dee moo ko gën dee sa honneur la ñuy buddi sa xol fi mu gën a sore la ñuy jàpp génnee ko maa ngi leen di ñaan ngir yàlla war a suuli na gars yi dem gestu détenu yi nekk ci biir jeel yi gars yi sonn nañ trop dossier yi yàgg na jàpp nit téye ko 3 ans 4 ans doo ko jugé mu dem taxaw nga relaxé ko dal na fi récemment benn booy gis nañ ko ñun ñëpp mais pourquoi qu'est-ce qui se passe lan moo tax mënuñu gestu ñooñu benn 30 000 personnes la bu nekk si galère ñu koy wax depuis une vingtaine d'années ba léegi dara mënul changer jagan bu ceeb bu baaxul ndekki bu baaxul reer bu baaxul añ bu baaxul détenu yu feebar di fëgg porte mënuñu génn mënuñu leen faj ku feebar ba sa tànk damm sax ñu yëkkati paracétamol jox la ko qu'est-ce qu'il y a ana yërmande bi ñuy wax ana Sénégal bi ñuy wax dignité bi sax dignité suñu honneur gars yi honneuru jàmbur yi la ñuy jël di ko publier si mbedd bi si digg